Un événement royal Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo fas yéene amal le combat royal war a dox ci diggante l'actuel roi des arènes Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès le fils de Double Less. Ce sera le 5 avril ca Arène Nationale. Drapeau El Hadj Malick Gakou, ancien ministre, président du grand parti. Combat spécial ba moo war a dox ci diggante Doudou Sané ak Pape Mbaye. Albouri mooy daje ak Pape Thiam. Gakou 2 war fa jàkkaarloo ak Kaw Gourdin. Xeeru Ngor war fa jëflante ak Vite Fait. Fils de Sadio moo fay daje ak Kéwel. Brigal moo fay daje ak Sabokal. Fils de Mbaye Gueye war fa bëre ak Mbaye Diop Safara. Fils de Doudou Yakati war fa jàkkaarloo ak Mama Lamine Junior. Boyka mooy jëflante ak Modou Anta numéro 2. Événement boobu nag ce sera retransmis en direct sur Canal Plus Sénégal waaye nag ci 48 pays d'Afrique. ñu ni nag les autres continents Europe Amérique Asie mën nañ ko seetaan ci pay-per-view 20 € rek la ñuy fay. Un spectacle en son et lumière moom la ñu prévoir ci bés boobu waaye nag animation bi ki koy assuré mooy Titi la diva ak yeneen surprise. Événement inédit au Sénégal. mu jeex après 7e mois d'entraînement Sa Thiès dafa waroon wax man maa ngi fêté sama couronne nii déjà maintenant 8e mois d'entraînement jour J Sa Thiès lu mu war a wax sama gars yi kaa leen dem naani café muur la ñuy bëreet naani café ñëwaat mais loolu mooy wax ji mais loolu la mbër muy pare mentalement di xalaatee mbër mu pare mentalement noonu la war a mën a doxee noonu la war a xalaatee sérieusement ci premier mois bi nga ne waa ji moo ma mën parce qu'il est constant. 2e mois d'entraînement ma ne gaañ bi nag munu ma de 3e mois d'entraînement ma ne ko maa la ëpp doole 4e mois d'entraînement ma ne ko maa la dàq bëre 5e mois d'entraînement nga ne bàyyi yaa tëggal làmb ji waaye pare naa 6e mois d'entraînement nga ne couronne bi jël naa ko bu yàgg na 7e mois d'entraînement nga ne sama gars yi kii day dara kii làmb la ñoo boole waaye may xale waaye doo dimbali doo may ñeex doo tus 8e mois d'entraînement face à face nga ñëw lekk Modou Lo ci face à face bi ne ko jàmbaare xoola wax ci jarul muy bëri man la saa man la doomi Double Less man la les te këluñ ci Sa Thiès dama lay lekk maa la doole maa la man noonu la waa làmb ne bu ko defee Modou Lo xaw a tiit Modou Lo xaw a tiit ci xolam tuut ne booy bii mbaadu li ma Balla Gaye def booy bi du ma ko def voilà looluy secret bi ni Balla Gaye doon takkee ci kaw Modou Lo moom la saa waroon indi takk ci kaw Modou Lo amaat li nga xam ne nii moom la ñuy wax refreshment mooy la ma dund ak Balla Gaye mbaar booy bi di loolu looy indi ndax Balla moo ko nar a indi Modou Lo commencé nekk di dute ci boppam waaye Modou Lo mi nga xam ne nii dañ ko tegal climatiseur lalal ko lalu matelas 3 étages mu tëdd def nii ci kaw lan ndax Sa Thiès buggul wax ndax waa kër Sa Thiès ñoo naan Sa Thiès bul wax loolu mooy mettre Modou Lo plus à l'aise ci làmb ji loolu mooy tax Modou Lo bët yi sax du nagam da lay xool carrément xam ne muy def kon ki la digal communication Sa Thiès ne la bul communiquer mais ñu lay rey ci làmb ji làmb communication la làmb ji làmb communication la donc chers amis internautes damaa bëgg ngeen bàyyi ci xel làmb ji làmb communication la parce que Modou Lo pour nga jouer ko mentalement foo nga communiquer ak moom carrément mu xam ne yow pare nga bu ko defee orgueil bi yéeg mu ne noo kii dama koy lekk ginnaaw yow ci bëre nga ko wékkoo ko ci xeex kon da ngay ñaan yàlla Modou Lo ñëw xeex ci sa kaw nga bëre ko daan ko waaye nag la préparation physique de Modou Xarañ Lo la préparation physique de Modou Xarañ Lo on n'en parle pas kenn du ci wax waaw nice na dagg bi waaw Modou Lo mais Modou Lo reste petit devant Sa Thiès Modou Lo reste petit devant Sa Thiès paradis danaa la bloqué ndax booy wax Modou Lo juutuloo bu doon sa bàyyi lañ juutal doo ko wax kon paradis xaar ma ñëw bloqué sa ndey bu doon sa bàyyi lañ juutal doo ko wax xoolal fi ma ñëw juutal sa ndey fii xoolal voilà bloqué sa ndey bu doon sa bàyyi doo wax ne dañ koo juutal imbécile li laa wax yéen booy da ngeen a yaru
da ngeen a yaruwul yow Modou Lo mi naan juutal loo moo gën a tekk ndey sa baay da ngeen a yaruwoo leen lii sport la sport kese la jërul wax Modou Lo juutal jërul wax Balla Gaye lii wala nangam sport kese la nga ñëw di wax a juutal ba sa baay ñaata yoon lay juutu te du gañ a xaalis Modou Lo bu juutoo sax au moins gañe na 100 millions ñaata yoon la sa baay juutu ci mbedd mi te amul xaalis ñaata yoon la sa baay juutu ci mbedd mi ay moromam noq yu metti te gañewu ci tous bu ñëwee sipp la ko imbécile dinaay waxati ñaata yoon rek la sa baay xeex ak ay moromam ñu noq yu metti mu ñibbisi ci kër gi sipp leen ko yéen ay doomam ñaata yoon te gañewu tous Modou Lo bu ñu ko juutalee gañe na 100 millions liggéeyam moom moo laaj bëre waaye boo fi taxawee naan ay juutal loo pour lan nga koy wax pour quelle raison waxal sa baay dañ koo juutal te gañewu ci dara doomera dinaay waxat ngeen reewantal bu ngeen reew da ngeen dem ci yeneen panel yi man maa leen gën a reew fopp imbécile. Donc nous revenons dans l'histoire nous revenons encore fi ñu nekkoon la ñuy nekkaat nee naa leen fii ñëpp la ñuy respecté ñëpp par force ndax man mii di wax ak yéen maa leen gën a reew bu ngeen ma jaay reew na ma jaalee reew ne loo bind rek jàppal ne mën naa kaa wax ci kaw te YouTube la jëm lépp lu may wax biir YouTube lay dugg te damay jaar ci sa tur yow mi bind nga xam ne saa boo déggoo vidéo bi xam ne yow laay waxal kon réewoo leen xamoo leen luy réew tactique plan technique tactique tiku réew ngeen xamul du bind rek mooy réew ne déedéet kiy wax moo leen ni gën a réew moo leen nëpp sañ-sañ te vidéo am day viral kon bu ma tuddee sa tur ba saakara nday nga xam ne lépp dëgg la donc da ngeen yeewu man fii laa gis boo yoo xam ne dañuy réew ne dañuy jaay réew te yeewuwuñ sont pas intelligents da ngay yeewu nit da ngay yeewu cim non mais nooy mën a waxee yow gars yi di waxee sport mais waxal sport man tey bu doon mbër ñoo ko waxante sama yoon nekku ci sport la mais koo xam ne supporter kese nga bëgg a jàpp maay jàmbur ne daa juutu foo ko teg fan nga ko teg fan te sa baay di juutu saa su ne te doom dërëm réew ne ngeen di bàyyi réew ngeen di bàyyi donc nous revenons fi may ñëw mooy li ngeen war a mën a comprendre foog ngeen bàyyi ci xel Sa Thiès ak à aucun moment bu Sa Thiès bëggee gagner combat bii na fàtte victoire Balla Gaye fàtte victoire Eumeu Sène fàtte victoire Modou Lo ci Eumeu Sène fàtte victoire Modou Lo yim daan boo yëpp Sa Thiès xam ne lamb ji ba kanam la ci war a teg lim liggéey ci sport la war a ñëw indi jàkkaarloo ak Modou Lo pour am ndam ci kawam c'est ça la réalité c'est ça la réalité c'est ça la réalité Khalifa xaama ñëw enrôler ko sa job bu nday nga xam c'est ça la réalité loolu ngeen war a xam c'est ça la réalité réalité bi mooy Sa Thiès warul xalaat benn yoon defetam contre Boy Niang mu war a am enjeu ci combat bi Sa Thiès warut a xalaat benn yoon defetam contre Malick Niang moo am enjeu ci combat bi warut a mën a xalaat benn yoon defetam contre Eumeu Sène moo am enjeu ci combat bi warut a mën a xalaat benn yoon defetu Ama Baldé ci Modou Lo moo am enjeu ci combat bi warut a mën a xalaat benn yoon defetu Boy Niang moo am enjeu ci combat bi waaye war na mën a xalaat benn yoon defetu Siteu ci Modou Lo dafa am apport bu mu indil Siteu kon Sa Thiès war na mën a ranger wu d'une manière boo xam ne nii combat bi du combat bu mu war a daanu yaramu Sa Thiès warul laal suuf kon loolu faw nga am ñu la wër mentalement damay waxaat saa su ne bàyyi leen ci xel fu loolu faw nga am ñu la wër mentalement fàttalikul defetu Siteu biñ naan defet la Sa Thiès am nga loo fa mën a utiliser ba nga xam ne sa yaram du laal suuf da nga xeex da nga bëri waaye nag état de forme bi Siteu yoroon Modou Lo yor ko en face Siteu bokkut ak état de forme bii ñu gis ci Modou Lo damay waxaat mu leer
kooku Alaaji Rijal ñu ngi koy ziar kooku sama doomu nday la sama xarit la Rijal foo nekk ñu ngi lay bëggee caamuwaay yi di la jox sa wàccuwaay ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax sama doomu nday Rijal lii laay wax du état bii la Modou Lo yoroon contre Siteu état bu gën a duuf la woon Siteu nand loolu joué ci ak Modou Lo dem ba génne sport wane jikko Pape Mbaye daw dagg giir géew bi ñëw na ko bu ñu fontoo looy def nii bu yàq sa combat ay waxaat mu leer déglu leen interview Modou Lo bi